sëñ Basir al Badri wax dëgg yàlla mbokk mi yàlla na yàlla sàmm ko te may ko fan wu gudd ànd ak wér moom ak képp kuy liggéeyal diine ji. mbokk mi liggéeyam dafa am solo lool. jàpp naa ni guddi bii ñu toll képp kuy liggéeyal alquran ci Sénégal wax dëgg yàlla buñ doon lim ña ca gën a jàmbaare al Basir mii war nañ ko teg ci kanam wala boog ñu boole ko ñay nekk ci kanam. beneen ba ca topp mooy dama seetlu benn mbir mooy que ni ku ñàkk asabiya la taassub nekkul ci moom ndax moom kat am na fu mu bokk am na ci kër diine bu muy wuyoo maanaam ci tarika bu mu bokk am na fu mu jàngee ginnaaw ba ko àdduna wuysee mu am jàppandal lool su ko neexoon loolu muy liggéey mu feeñal ci ak parparloo feeñal ci ak wane ni fii laa bokk wala fii laa far waaye ànd ak loolu yëpp alquran ji ak nim ciy liggéey bu am solo ñëpp a ciy gis seen bopp suufi yoo ibaadu yoo murid yoo tijaan yoo ñëpp a ci gis seen bopp macha allah. beneen ba ca toppit mooy lu jaabir ibnu abdallah li mu waxoon nee na amul kenn ci ñun lu dul ni bala àdduna wuysee daw nga gàttandu ko ba mu des abdullahi ibnu omar muy seede bu am solo loolu laa gis ci moom. lan moo tax ma wax loolu mooy bu dee àdduna rek wuysi na ko ndax sama classe gi lu ñuy wut ci ay abonné lu ñuy wut ci siiw lu ñuy wut ci bëgg ñu xam leen lu ñuy wut ci ay partenariat ak yi ñu demee yàlla defal na ko waaye teewul dafa jël lépp delloo ko yàlla suñu borom delloo ko alquran. xoole keroog dem na ba sama diwaan Fuuta Tooro muy diwaan boo xam ne gëj naa fa lool mu amal fa taxawaay yu am solo noonu la koy amalee ci Siin Saalum fépp ci réew mi wallahi azim kii nii ku jara ñaanal la wax dëgg yàlla mbokk mi daal dañ ko bàyyi ak yàlla na ko yàlla fay mu ngi liggéeyal alquran mu ngi valoriser alquran mu ngi yëkkati alquran mu ngi bëggloo di soppaloo nit ñi alquranul karim yàlla na yàlla wattu ko sàmm ko ni mu fonkee ak ni mu sàmmee téeréem bi yàlla na ko suñ borom sàmmee noonu wasalaamu aleykum